أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. mbokk yi ci kippaango gi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq defal leen ko. ñu ñëwaat ak yéen ci beneen vidéo bees boo xamante ni depuis démb la commencé di circuler ci réseaux sociaux yi muy benn waay boo xamante ni yàlla daf ko defal ak xéewal ba mu dugg ci lislaam. ashhadu an la ilaha إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. kon loolu nekk loo xamante ni lu ñuy rafetlu la di ñaan borom bi subhanahu wa taala borom asamaan ak suuf mu saxal ko te rey ko ci li nga xamante ni mooy diine jii nga xamante ni moom la yàlla gërëm. waaye dafa am loo xamante ni ci bi muy dugg ci lislaam dañ ko cee rax te bokku ci loolu nag mooy li jara leeral. lu tax mu jara leeral parce que lu mel noonu dafa nekk loo xamante ni bokkaale borom bi subhanahu wa taala. ndax dañ ni ko bi mu duggee ci lislaam ba pare. léegi dugg nga ci diine leneen li ci toppaat nag mooy dafa mel ni penc mi dugg nga ci kenn tëneetu la ci yàgg ñi fi ne woon a yem kat amul kii dajee yàgg kii yëggu ci fi ne yàgg ñëpp yem di jib bu fekkee nag da ngaa taamu nag tànn nag ba nga dugg ci tarixa muridiyya nga wax bu fekkee da ngaa bëgg nekk jullit kese kese sañ nga dem nekk jullit kese kese. nga bëgg a doon neen jox naa sama bopp sëñ Tuubaa àdduna ak àllaaxira doxale bi sëñ Ahmadou Rafaay yi muy sama jëwriñ ci moom da laaj ndigal ci moom nag tey déglu tey dégg laa ilaha illa allah. yàlla ñu yàlla musal ci li nga xamante ni mooy réer. kon li njëkk mooy dinañ leeral rek ci sharia ni nga xamante ni noonu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan tuubalee nit ak tamit saxaaba yi ak ñi nga xamante ni ñoo topp ci seen yoon ci lu rafet ba ci jamono ji. yonent bi alayhi salaatu wasalaam li ci njëkk mooy da daan woo yéefari ci lislaam li mu leen di woo mooy ñu wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah lii kese la daan wax. kon ñu xam baatu seede yooyu c'est pas obligatoire sax ñu wax ko ci li nga xamante ni mooy arab mais ki nga xamante ni mooy tuub ak langue bu mu mënti dégg la ci am solo mooy baatu seede yooyu ñu xamal ko la muy tekki ak la muy firi jeex na doy na sëkk. lii la yonent bi alayhi salaam daan tuubalee nit bu paree digal ko mu sangu. saxaaba yi tamit ci lii lañ doon dox ñi topp seen ginnaaw tamit ci lu baax ci lii lañ doon dox ba ci jamono ji. moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog ba mu yónnee Muaad ibnu Jabal Yaman lu mu ko wax woo leen ci li nga xamante ni mooy laa ilaha illa allah innaka ta'ti qawman min ahli alkitab fad'uhum ila shahadati an laa ilaha illa allah. kon nang leen woo ci amul benn buur bu ñu jaamu ci dëgg ku dul borom bi subhanahu wa taala jaamu gi di jëriñ ñàkk jaamu gi di lor ñi leen boo leen buñ accepté loolu nga leen man tamit yonent yàlla la buñ la toppee ci loolu nga xamal leen li nga xamante ni mooy li topp ci li nga xamante ni mooy sharaa'u al islam wàllu julli wàllu azaka ak yu ni mel. kon lii mooy li nga xamante ni yonent bi alayhi salaam ci la doon dox ak i saxaabaam. amaa nag ñu dem ba jamono nit ki tuub ba pare. bu fekkee nag da ngaa taamu nag tànn nag ba nga dugg ci tarixa muridiyya nga wax bu fekkee da ngaa bëgg nekk jullit kese kese sañ nga dem nekk jullit kese kese. nga bëgg a doon mais loolu mooy lan jullit rek mooy li nga xamante ni ci la yonent bi nekkoon ak i saxaabaam ba yàlla gërëm leen ni fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw bu nit ñi gëmee comme ni saxaaba yi gëmee dinañ am li nga xamante ni lan mooy njub. kon leneen luñ ci laxas wala ñambaas ko ci wala dolli ko ci bokku ci bal
sabab la pour nit ki nekk li nga xamante ni moom mooy safaanu àjjana yàlla nañ ci yàlla musal ndax yàlla mu ne man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu wa yattabi ghayra sabili almuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa saat masira képp kuy diir mbagg yonent bi bàyyi fi li nga xamante ni mooy yoonam wala nga sóob beneen yoon bu dul yoonu ñi nga xam ñooy way gëm ñi te ñu ci jiitu moom mooy saxaaba yi yàlla mu ne kooku ëllëg lañ koy faye mooy safara yàlla nañ ci yàlla musal kon duñu soppi duñu wàññi duñu dolli mais dañuy tënku ci li nga xamante ni mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu nekkoon kon liñ bëgg a leeral foofu rek mooy at tariqa shar'iyya yoon bi nga xamante ni ci la nit ki di duggee ci l'islam lu yomb la nekkul lu jafe parce que l'islam nekkul diina joo xam diina takalluf la di incarné yoo xamante ni amul di teg sa bopp loo xamante ni teguñu la ko mooy takalluf dañu koo tere sax ci sharia yàlla lu mu wax yonent bi qul ma as'alukum alayhi min ajr wa ma ana minal mutakallifin gis nga kon dañoo tere ñuy teg suñ bopp loo xamante ni wax dëgg yàlla teguñu ko yonent bi alayhi salaam teguñu ko santuñu ko digaluñu ko la ko waral nag mooy lenn rek la mooy réer moo tax réer mooy feebar bi gën a mag bi ñu nattoo li nga xamante ni mooy xeet bi kon liñ bëgg a wax rek balaa ñoo ñëw ci leeral yi nga xamante ñu gën a yaatu la mooy nit ki buy dugg ci lislaam la nga xamante ne moom lañ waroo ak moom mooy ñu wax ko mu tudd ñaari baatu seede yi même bu fekkee wax ko ci arab sax amul problème dina wér mais nañ ko xamal li nga xamante ni mooy ñaari baatu seede yi lan lay tekki ak lan lay wundu bu ko defee mu wax ko ñu xamal ko ni ko wax dëgg yàlla lii nga am tey xéewal la bu la yàlla subhanahu wa ta'ala defal mu mooy ak njub gi nga xamante ni képp ku ci topp dina tàbbi àjjana ëllëg ci yërmande borom bi subhanahu wa ta'ala waaye képp koo xam deena ci safaanu safara ngay sax ba faaw moo tax yonent bi alayhi salatu wasalaam waxoon ni walladi nafsi bi yadihi gis nga walladi nafsi bi yadihi dafa waat moom yonent bi alayhi salatu wasalaam ni amul kenn ku may dégg ci xeet wi moo xam chrétien la wala juif la topp mu génn àdduna te gëmuma man mi nga xamante ne man lañ yónni ak li mu indi te mooy lislaam lu dul kooku day bokk ci waa safar kon ñu leeral ko loolu ni ko wax dëgg yàlla li nga tàbbi nii xéewal la goo xamante ne borom bi subhanahu wa taala tey moom moo ko defal kon nga sante ko yàlla ñaanal ko yàlla li nga xamante ne mooy athabaat mooy mu sax waaw te sax boobu mooy li yàlla waxoon ni wala tamutunna illa wa antum muslimun gis nga bu leen dee lu dul da ngeen a jébbal seen bopp kan borom bi subhanahu wa taala kon nekkati ci ki ñuy jébbalu mooy borom bi subhanahu wa taala mais kenn du jébbalu ci nit rawatina koo xamante ne génn àdduna ñu naan la jébbal nga sa bopp diw àdduna ak alaxira kon loolu njuumte la yoo xamante ni yu doy waar la ko waral nag lenn rek la moom mooy li nga xamante ni mooy réer kon nii la ñuy tuubalee nit ci lislaam lu yomb la wax ñaari baatu seede yi xamal ko li nga xamante ni moom mooy yenn ci mbir yi nga xam ne yu mënta ñàkk la bu paree na ñu koy jàngal diineem ñaanal ko yàlla dénk ko li nga xam mooy ragal yàlla ak sax ci diine ji ndax sax moo ci am solo yàlla mu ni wala tamutunna illa wa antum muslimun bu leen dee lu dul da ngeen nekk ay jullit mooy leen mooy nga jébbal sa bopp borom bi subhanahu wa taala kon mooy ki ñuy jébbalu ci moom àdduna ak alaxira kenn du jébbalu ci nit moo tax loolu ay particularité borom bi la boo ko defalee nit rek tàbbi nga ci li nga xamante ni mooy bokkaale yàlla nañ ci yàlla musal kon ki ñuy wommatul kenn la mooy borom bi subhanahu wa taala di ko topp ci li mu bëgg li mu bàyyi li mu tere ñu daat koy bàyyi buñ paree daat koy digal mu daal di sangu bu fekkee mën na sangu comme ni mu saxee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci yenn saxaaba yi nga xam daan nañ ñëw di leen di tuub yonent bi alayhi salaam di leen digal li nga xamante ne mooy sangu bokk na ci yooyu xadiisu Qays ibn Asim alimam Tirmidi génnee na ko mu ni damaa dikkee yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëgg a tuub dugg ci lislaam mu ni fa amara ni an aghtasila bi ma'in wa sidr mu daal may digal ma daal di sangu ci li nga xamante ne mooy ndox ak ay siddéem kon foofu loolu lañ koy digal bu fekkee pare na nag après bu fekkee mën xaraful woon te mën a xaraf te du am benn loraange ñu daal koy digal mu daal di xaraf kon lii la ñuy tuubalee nit ci lislaam amma yeneen luñ ci dolli wala ñu ñambaas ko ci wala ñu njaxas ko ci bokku ci kon nag wax dëgg yàlla nit du ñëw dugg ci lislaam pare nga bëgg koo tàbbil ci leen loo xamante ni borom bi subhanahu wa taala santaane wu ko kon li nga xamante ni moom lañ gis ci vidéo bi nit ki bi mu tuubee ba pare wax ñaari baatu seede yi ñu ni ko ndax da nga bëgg a nekk jullitu kese wala da nga bëgg a tënku ci li nga xamante ni mooy tariqa waaye ginnaaw loolu nga jébbal sa bopp nit àdduna ak alaxira loolu yaakaar naa ni dara gënu koo nekk li nga xamante ni mooy tojange kon lislaam mooy li yàlla joxoon yonente bi alayhi salaatu wassalaam mu jàngale ko saxaaba yi dund ko ba yàlla
gërëm leen daal di matal loolu waaye gërëm ko mu nekk diine kon loolu mooy yoon bi nga xamante ni képp ku ci jaar am li nga xamante ni mooy teraangay àdduna ak alaxira amma nag nga ni nit ki da ngay jébbalu ci nit àdduna ak alaxira loolu dafa am contradictoire ak li nga xamante ni mooy li mu wax parce que lan mooy laa ilaha illa allah lan mooy muhammadu rasulullah moo tax laa ilaha illa allah boobu dafa am ay charte bokk na ci charte yay tax mu wér mooy al inqiyaat al munafi li tark mooy nga nangoo wommatul baat bi te képp ko wommatul baat bi doo jébbalu ci nit mais ci ki ñuy jébbalu yàlla subhanahu wa taala la yonent bi alayhi salatu wasalaam sax duñ jébbalu ci moom mais dañ koy topp ndax yàlla loolu la ñu digal atiu allaha wa atiu rasul na ngeen topp yàlla ko bi yonentam wa in tutiuhu tahtadu boo leen ko toppee di ngeen am li nga xamante ne mooy njub man yutii rasula faqad ataa allah képp ku topp yonent bi topp na yàlla subhanahu wa taala kon yonent bi sax mi nga xam mooy gën ci mindeef yàlla lim ñu digal mooy ñu topp ko kon ci kenn ci la ñuy jébbalu ndax mooy ki mat ki bind mais mindeef kenn du jébbalu ci moom kon ci ki ñuy jébbalu kenn la mooy borom bi subhanahu wa taala looloo tax bokk na ci li nga xamante ni mooy laa ilaha illa ay chartam yi tax mu wér mooy al inqiyaat mooy nga wommatul baat bi di ko toroxlul sellalal ko kon yàlla loolu yàlla rek lañ koy defal mooy ki nga xamante ni ci moom la ñuy jébbalu moo tax ci ayat alquran nga ciy fekk baat yu mel noonu yàlla di ko jëmale ci borom bi waaye du ko jëmale ci mindeef yàlla mu ni wa anibu ila rabbikum wa aslimu la ci sootu zumar kon na ngeen jébbal seen bopp borom bi subhanahu wa taala yàlla waxaat wa man yuslim wajhahu ila allahi wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwati al wuthqa gis nga wa man yuslim la wax wajhahu ila allah ku jébbal boppam yàlla kon nekkete borom bi subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne ci la ñuy jébbalu mooy ki ñu moom bu ñuy dund ak bu ñuy dee yépp comme ni ñu koy waxee ñenn ñi nitaleen moom ñun nag yàllaa ñu moom yàlla mooy ki moom mindeef yépp mooy ki nga xamante ni ci moom la ñuy jébbalu kon ku jébbalu ci borom kooku mooy boromam kooku mooy ki nga xamante ni mooy na ci buum gu dëgër gi nga xamante ni du fecceek mukk faqad istamsaka bil urwati al wuthqa yàlla ni waa doo man ahsanu diinam mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin wattabaa millata ibrahima hanifan waaw amul kenn koo xamante ni ki gën a rafet diine mooy ki nga xamante ni dafa jébbal boppam yàlla mimman aslama wajhahu lillah doo dégg mukk mun la da ngay jébbal sa bopp yonent bi déedéet yonent bi mindeef la dañ koy topp ci li ko yàlla jox waaye kon kii nga xamante ni moom la ñuy jébbal suñ bopp mooy lan moom mooy borom bi subhanahu wa taala jébbalu mooy lan mooy nga pare lépp loo xamante ni bàyyi koo na ca ka nga jébbalu nga xamante ni da nga koy topp te ki ñuy topp boo xamante ni mutlaqa la buñ boyal la mooy borom bi subhanahu wa taala ak yonent bi te la tax ñu koy topp mooy yàlla moo ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha keneen ku dul yonent bi alayhi salaam mindeef nga da ngay juum sa wax dañ koy jël di ko peese ci alquran ak sunna moo tax yonent bi ni woon kullu bani aadama xata wa xayrul xataaina tawaabuun koo xamante ni day juum waaye mindeef la dee na li nga xamante ni moom lañ warlu ak moom di ko ñaanal yàlla yërmande njéggal naka nga mën a ñëween da ngay jox kooku sa bopp àdduna ak alaxira boo xamante ni yow xamul ci lan nga nekk xamul ci say mbir dara nga bëgg koo jébbal sa bopp yaakaar naa ni foofu la li nga xamante ni moom mooy ndofte tàmbalee yàlla nañ ci yàlla musal moo tax ndeysaan bokk na ci li nga xamante ni mooy adamu tawfiq yàlla bañ a defal nit ki tawfiq mooy mu génn àdduna ñu war ko ñaanal yërmande ak jéggal yàlla yokk ay darajaam waaye loolu lépp duñ ko def dañ koy jaamook di ko ñaanal di ko defal yoo xamante ni wax dëgg yàlla borom bi subhanahu wa taala santaanewu ko même moom tëdd foofu sax santaanewul loolu bëggu ko tamit parce que li mu bëgg li mu soxla foofu mooy ñu koy ñaanal li nga xamante ni mooy yërmande ak li nga xamante ni mooy jéggal kon li nga xamante ni moom mooy jébbalu ñu ngi koy defal ki nga xamante ni mooy borom bi subhanahu wa taala mais de su ko defal nit ndax dafa bokk ci li borom bi jagoo boo ko defalee keneen rawatina koo xam dafa génn àdduna sax ndax bu mënoon du génn àdduna kon ki nga xamante ni mooy ki mën am kattan xereñ mooy borom bi subhanahu wa taala moo tax ci moom la ñuy jébbalu yonent yi alayhimu salaam duñ jébbalu ci ñoom waaye dañu leen di topp ndax ñoom mënuluñ tamit kenn dara mënuluñ sax seen bopp dara comme ni ko yàlla leeral ci alquran ci ayat yu bari moo tax yàlla subhanahu wa taala dafa digaloon yonent yi ñu leeral nit ñi dëgg mbir mi ñu xam kan mooy yàlla ñu topp ko ñu xam ne ñoom ay mindeef lañ dépassé wuñ cadre mindeef mais dañ leen war a topp ci leen yàlla subhanahu wa taala jox
moo tax yàlla di ko leer ci ayat yu bari yonent bi di wax ni yàlla ni ko qul laa amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha allah walaw kuntu a'lamu al-ghayba lastakthartu min al-khayr wa ma massani as-su in ana illa nadhirun wa bashir li qawmin yu'minun suratul a'raf yonent bi ni laa amliku li nafsi naf'an wala darran mënaluma leen xëccal njariñ dàqal leen lor lu dul lu neex yàlla subhanahu wa taala kon mbir mi foofu la ci yàlla la kon naka nga mën a ñëwee nit dugg ci lislaam nga naan koy jébbalul ci nit jox ko sa bopp àddina ak àllaaxira loolu ay njuumte la ay tappale la ay kasaw-kasaw la dara war la ko lu dul réer ak ëppal ci ñoo xamante ne ñu baax lañ te loolu dañ ko tere kon yonent bi alayhi salaam mënulul indil boppam njariñ dàqal boppam lor lu dul dafa neex yàlla subhanahu wa taala bu ko mënul boppam nan la koy mënalee keneen noo tax mu ni walaw kuntu a'lamul ghayba lastakthartu min al xayr su ma xamoon kumpa kon ma gën a bari ay yiw waaye wa ma massani su te boobaa tamit lu ñaaw du ma dal waaye nekkuma lu dul koo xam day xuppe di bégale ci ñoo xamante ni ay way gëm lañ waxoon leen tamit ci surat an'am qul la aqul lakum indi xazainullah wala a'lamu al-ghayb wala aqul lakum inni malak waaw man yoruma li nga xam mooy trésor yàlla yi xawma kumpa nekkuma tamit li nga xamante ne mooy malaak waxaat leen qul inni la amliku lakum darran wala rashada ak ayat yu bëree bëri même Isa alayhi salaam loolu la yàlla wax mal masihu ibnu maryama illa rasul qad xalat min qabli rusul wa ummu siddiqa kaana yakulaani taam yàlla di leeral fii ni moom ak yaayam dañ daan lekk ñam loolu ab dàkkantal la buy wane ni wax dëgg ay mindeef lañ duñ génn cadre boobu kon nañ leen teg seen place loolu mooy li nga xamante ni mooy li borom bi subhanahu wa taala di mooy li mu digle yàlla mu ni qaalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum walakin allaha yamunnu ala man yashaau min ibadihi yonent yi li ñu wax seen nit te loolu képp koo xamante ne tamit ku jaar seen yoon nga loolu nga war a wax ñi la topp mooy ñun nekk ñu dul ay mindeef waaye nag yàlla moo ñu defal loo xamante ni moo ñu tànn te loolu borom bi subhanahu wa taala la neex wa rabbuka yaxluqu ma yashaau wa yaxtaar kon li ñu bëgg a wax fii mooy kenn du jébbalu ci nit parce que nit mënalul boppam dara waxantuma laa nag muy mënal keneen dara rawatina bu génnee àdduna la mu soxla mooy ñu ñaanal ko yàlla yërmande jéggal loolu lañ warloo ak moom buñ ko deful tooñ nañ ko yonent bi alayhi salatu wasalaam keroog bi aaya bu wàccee wa andir ashirataka al aqrabin dafa woowaa Quraysh ñi leen ishtaru li anfusakum la ughni ankum min allahi shay'an jaayalante leen ak seen bopp maam na ngeen def loo xamante moo leen di jariñ mënaluma leen fa yàlla dara bu fekkoon wax dëgg yàlla dañuy jébbalu ci nit kon ñoom ñu jébbalu ci yonent bi islam ñoom ñi nga xam ñoo ko gën a jige bokk ci xeetam ci dereetam waaye ka nga xamante ni moom la gënoon bëgg muy doomam ja Fatima lu mu ko wax salini mi ma shi'ti min maali wala salini min maali ma shi'ti laa ughni anki min allah shay'an sama alal laaj ma ci lu la neex waaye mënaluma la fa yàlla dara lii nag yu mel nii dara waralu ko lu dul ëppal ci ay ñu baax moo tax ëppal dañ ko tere ci sharia ci bépp côté comme ni ñu teree gàttañ la noonu lañ tere li nga xamante ne mooy ëppal yaa ahlal kitaabi laa taxlu fii diinikum bu leen ëppal ci seen diine yonent bi ni iyaakum wal xulu na ngeen maytu ëppal ndax moo alagoon ñi nga xamante ni ñoo jiitu woon kon yàlla nañu yàlla musal ci ëppal ba ñu yóbbee ñuy jël loo xamante ni borom bi moo ko moom di ko jox mindeef wallahu almustaan wa alayhi tukulaan kon la nga xamante ni rek moom la ñuy jeexalee dañuy wax ni nit ñi nañ leen yar ci yar bi nga xamante ni moom la ñu sharia daal di digal yar leen ci lislaam mooy topp alquran ak sunna ci dégginu saxaaba yi ndax mooy li nga xamante ni nit ki bu ci deewee am ngërëmal borom bi subhanahu wa taala ndax yàlla moo ko wax yonent bi alayhi salaam confirmé ko waaye nag ku topp leneen safaan wa wax dëgg yàlla boo deewee am safaan wa boo deewee am safaanu li nga xamante ni mooy ngërëmal yàlla yàlla mu ne wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabili almuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa saat masira kon nañu góorgóorlu jàng suñu diine xam ko waaye yittewoo ko di ko jëfe di woote jëmale ci muñ lor yi nga xamante ne mooñ ciy fekk kon nañu góorgóorlu baax a baax yar nit ñi yar ndaw ñi ci li nga xamante ne mooy pas-pas bu leer bañ leen a tënk ci ay nit aj leen ci ay nit ëppal ci ñoom ba dem leen ba leen di jox palaasu borom bi subhanahu wa taala ndax loolu bokkaale la rawatina koo xamante ni génn na àdduna xamante ni wax dëgg yàlla même bu doon dund sax mënalul kenn dara waxantuma laa nag koo xamante ni dafa génn àdduna kon jaamu keneen ku dul yàlla wax dëgg yàlla maam caaxaan la nax sa bopp la waaye sabab la yoon la boo xam fam lay jëme mooy safara yàlla mu ni walladina tad'una min dunihi maa yamlikuuna min qitmir
in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum walaw sami'u mastajaabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruuna bi shirkikum. gis nga yàlla shirk la ko tuddee ay bu yéeme suratul Fatir wala yunabbi'uka mithlu xabir. kon yàlla subhanahu wa taala ci aaya bi mi ngi informé ni jaamu keneen ku dul moom wala woo keneen ku dul moom wala yaakaar keneen ku dul moom wala aj say mbir ci keneen ku dul moom wala jébbalu ci keneen ku dul moom nee na ñooñu ñuy defal loolu wax dëgg yàlla amuñ mënaluñ la sax al qitmir mooy boo xaree tàndarma boo dindee xoox bi loolu nga xamante ni moom mooy nekk foofu nabaat boobu loolu mel ni lu woyof loolu maam mënaluñ ko sax maam li mu bëgg wax rek virgule mënaluñ leen ko ñi ñuy woo walees borom bi subhanahu wa taala. yàlla mun in tad'uuhum déglul boo leen woowee wala ngeen ñaan leen wala ngeen yaakaar leen ak loo leen mën a defal loo xamante ni jaamu yàlla mu ne laa yasma'u du'aakum duñ leen dégg rawatina ku dee nekk ci biir suuf liñ ko waroog moom mooy ñu ñaan ko yàlla yërmande jéggal loolu la soxlawul leneen moo tax ndeysaan bokk na ci tooñ nit ku génn àdduna nga war ko ñaanal yërmande jéggal di ko wooteel mbir yoo xamante ni moom wax dëgg yàlla daf koy lor. kon la in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum duñ leen dégg waaye yàlla mu ni même supposons wala sami'u même bu fekkoon dégg nañ leen te duñ leen dégg mais dafa jox exemple même bu fekkoon dégg nañ leen sax mastajaabu lakum mënuñu leen a wuyu parce que lañ leen di ñaan ak leen di ko yaakaar ak jébbal leen seen bopp amuñ ci ak kattan amuñ ci sañ-sañ loolu borom bi subhanahu wa ta'ala rek moo ko moom borom asamaan ak suuf moom mi nga xamante ni du dee ba mukk hayyun la yamut kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. yàlla mu ni waaye la gën a yéem mooy bu ñu demee ba yawmal qiyaam ñëw ñoom ñooñu ngeen doon jaamu walees borom bi subhanahu wa ta'ala yakfuruuna bi shirkikum dañuy weddi seen lii nga xamante moom ngeen leen doon defal te mooy bokkaale yàlla shirk la ko tuddee kon loolu bokkaale la. yàlla mu ni wala yunabbi'uka mithlu xabir lu mel nii nag ki la koy wax ba nga mën koo xam dëgg mooy ki nga xamante ne mooy borom bi subhanahu wa taala kon kenn mënu la ko wax comme ni mu la ko waxee bu ko defee kon da ngay sukkandiku ci lii jàpp ko leneen lu dul moom nga bàyyi ko. yàlla nañu yàlla subhanahu wa taala musal ci bokkaale musal ñu ci topp li nga xamante ni moom mooy bànneex yàlla musal ñu ci réer yàlla ñu yàlla woon dëgg bañ xam ne mooy dëgg ñu topp ko mu wan ñu neen ba ñu xam ni mooy neen ñu daat koy maytu yàlla bu mu ko def mu nekk lu lënt ndax bu nekkee lu lënt rek ñaata nit ñoo bëgg tey dëgg mais dafa lënt ci ñoom moo tax jullit bi war a ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ko dëgg mu xam ko mu topp ko waaye xamal ko safaan bi moytundi ko bañ koo def loo xamante ne lu lënt la allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabahu wala tajcalhu multabisan alayna fanadil wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyina muhammad